ñu bëri tey ñi ngi jàmbat bari yaram maanaam rëy lool biir yu rëy yi ak yi sol ngelaw yi ak yaram yu rëy yi yooyu yëpp bu nit ki jëfandikoo buy suñu borom dana ko ci musal ak yeneen yu bëree bëri mettitu bopp yi mettitu biir yi jafe-jafe ci wàllu nooy yi jafe-jafe xëtër yooyu yëpp bii mën na koo saafara. alxadid am na ci 9,3 milligramme maanaam 52% ci yaram yi soxla woo ci andit mooy moom tamit façon la boo xam ne weñ laa ko mën a tuddee waaye bu ko nit ki jëfandikoo bu su manqué ci yaram da ngay gis nit ki dootul dëgër nit saa bu demee ba yëg ne yaramam dëgëratut maanaam amatul doole naka yëg ne dafa manqué alxadid boobu ñuy wax su boobaa nag buy lu gën a gaaw ci may ko mooy muy jëfandikoo buy ndax saa bu jëfandikoo buy bu ci jëfandikoo tolloog 100 grammes dana dolli ci yaram yi 52% ci li yaram yi soxla woon ci 100% yi fekk yaram yi téeméer la ci soxla su jëfandikoo buy rek 100 grammes boobu dana ci am 52% ci yaram yi soxla woon ci wàllu googu. magnésium moom tamit am na ci 90 milligrammes mooy 23% ci 100 grammes bi nga xam ne moom la yaram yi soxla chaque jour ci magnésium buy doon 100 grammes boobu bu ko ci jëfandikoo dana ko jox 23% maanaam téeméer la ci soxla woon war a jëfandikoo ñam yi bari door ci am téeméer boobu waaye su jëfandikoo buy donc 100 grammes bi mu ciy jëfandikoo dana ko ci jox maanaam 23% yi dana ko ci jox. ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex di ko sàkku ci yéen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.